Kifne TV ñu ngi nuyu ku ne ci turam ak jëmmam waaye di leen ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi yàlla wéral leen delloo si leen seen njaboot di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñu ngi leen di ñaanal ñoom tamit yàlla delloo si leen seen biir njaboot ba loolu li nga xam ne moo leen dal di ndogal yàlla def ko ba dootu leen dalati waaye di nuyu képp ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu di la ziar. tey nag dañuy ñëwaat ci seen émission nañ ko waxtaane comme ni ma ko defee ci passé ku ne xam ne ne émission nañ ko waxtaane defee nak fi nga xam ne moo di Tëngéej barki Dembo Ndiaye waaye defar ko fi nga xam ne moo di Ëbëcaan ñu waxtaan li nga xam ne moo tolloo ko émission bi waaye nag di nuyu rek Mamati di ko wax ne namoon naa la trop Mamati namoon naa tamit suñu jotaay bii di la ziar ci émission nañ ko waxtaan tey ma ànd ceeg yow ma bàyyi la rek nga nuyoog téléspectateurs yi ñu daal dellu see ñëw waxtaane li nga xam ne moo di émission tay bi Maasu nuyu naa la. fay naa la Mamati. man mi maa la raw. waaw maa la raw maa la foofu. bu bëree bëri. doon namm nag plateau bi bu baax. waaw ginnaaw bu ma sante yàlla julli si yonente bi rek damay sant sama ñaari waajur bu baax a baax. di ñaanal tamit sama waajur bu góor fa mu tëddee yal na ko yàlla xare àjjana sa àjjanay firdawsi. waaye duma fàtte tamit nee naa sama kooku sama maman la maman Ngoone dama koy ñaanal rek gudd fa nag wér gu yaram. yàlla bàyyi ko suñu kanam ba si kanam a kanam. waaye duma fàtte téléspectateurs yi safoo seen Kifne TV saa su nekk rek ñuy xaar li nga xam ne moom mooy seen émission nañ leen ko waxtaanee nag tey boo ko déggee rek mooy lu ëmb askan bi lu nekk rek dañ ko war a def ni teg ko nii si kaw taabal bi nit ñi waa ñu daal di koy waxtaanee waaye nee naa nag téléspectateurs yi namoon naa leen waaye nag xam naa yéen a ma raw waaye tey nag la lépp jeex ama asu dëgg neexul waaw ba tax na rek foofu laay demee fi nga xam ne moo di Tëngéej di fa nuyu sama mbokk yi sama waa kër duma fàtte ki nga xam ne moo di sama yaay ndeysaan lépp moom la yaay yàlla na sa jàmm yàgg waaye di ñaanal sama papa bu baax yàlla guddal fanam ba sunu yéene ci moom ñu àggali ko di nuyu borom kër gi sëñ Moustapha nee naa kam ku ñàkk ki ñaanam boog yàlla na ko yàlla defal jàmm ba fi mu bëgg kër gi àgg fa yàlla àggale ko fa mu doon li gën ci ñun ñëpp di nuyu ñëpp di leen ziar tey nag Mamati dañuy ñëw ci émission nañ ko waxtaane ku ne xam ne li nekk ci dëkk bi jamono ji moo di tabaski bi nag ñu ngi ci yére yi ñu ngi ci xar yi ñu ngi ci lettu yi ñu ngi ci bees yi beesalaat kër yi ak néeg yi Mamati tey loolu lañ fas yéenee waxtaane tey ji ci émission bi ba tax na rek dama lay bàyyi rek nga développé ma ci li nga xam ne moom laa bëgg ñu waxtaan ko tey muy jigéen ñi nga xam ne tamit seen doole jëkkër yi seen loxo yi maanaam seen jëkkër seen loxo jotul seen ginnaaw ba tax na rek lépp lu ñuy jël di leen ko teg wala ñu koy jël rek mu doon loo xam ne seeni borom kër dinañ ko antan tamit ñu jàppale leen xam naa loolu tamit jigéen ñeen ciy dox waaye nañu waxtaane loolu rek pare ñu xuus ci leen ndax tabaski bi lañ nekk am na solo ñu waxtaan li nga xam ne moo di tabaski bi waaw maa asu foofu moom dama fi daal di rek sawar a ñëw ndaxte ku wax nañ leen ko waxtaane jamono ji dangay waxtaane li nga xam ne moom mooy tabas ñun jigéen ñi nag macha allah ñu jël tabasi rek teg ko fii suñu loxo ñun duñ ko bokk ak kenn waaw waaye nag dañ si war a sóoraal ñi nga xam ne tey jii moom mooy borom kër yi ndax doole yemul am na ñoo xam ne ñoom tabasi seen tabasi lépp pare na macha allah lépp pare na am na ñoo xam ne tey jii ndeysaan bu ñu tëddee duñu nelaw ñu ngi boole xalaat xar sama jabar lan laa koy joxe mu fay ñaw sama doom amagul daal lettoogul sama jabar tamit waaw war naa ko jox moom tamit mu dem jëli yëreem sa tailleur ba amaguma xaalis doole daal yemul ba tax na ñi nga xam ne seen poos dafa oyof yal na leen yàlla may doolay poos may leen li ngeen xam ni rek moom mooy li war a tabasi bi ñu koy tëral muy xar yal na leen yàlla may xar bi ngeen xam ne rek bëgg ngeen koo yóbbul seen soxna waaye nag dama siy waxtaan sama mbokku jigéen ñi moo wax leen ñu def ndànk rek ñu def ndànk te xam ne lii benn fan la day daal di jeex boo si tegee li nga xam ne mooy sa jëkkër lu mu mënul su tëddee du nelaw tey jii bu jëlee lépp jox la ko bu ëllëgee ngay jooy ceeb ngay jooy dëwlin ak fi réew mi toll fekk ni yaa ko def sa bopp du kenn maa asu ndeysaan Mamati li nga wax lu am solo la nañ jël yëfi rek oyofal ko te xam ne affaire bi barki démb dama ciy waxtaan ak sunu papa Omar Cissé oustaz la mu ne ñu tabaski li ci ëpp solo mooy
gëm yàlla ragal yàlla ndax ragal yàlla moo waral tabaski bi am ndax sunu maam Ibrahima bu ragalu woon yàlla gëmul woon diineem kon tey jooj du tëral doomam ba tabaski mën a am ba ñu indil ko xar kon ñi nga xam ne ñoo ne ci tabaski bi muy sama mbokku jigéen ñi surtout nañ jël lépp teg ko ci xam ne ragal yàlla te xam ne tabaski jaamu yàlla da ci gën a ndax jaamu yàlla ndax ñun julliti suñu feet bi gën a màgg la ndax tey jii bu maam Ibrahima moomu bu xar boobu ñëwoon kon leneen dañ koy wax kon duñu wax tey waxu tabaski mais nag yàlla moo bëgg a doomu aadama ndax ne yàlla ne lépp lu mu bind doomu aadama la ci gën a fonk ba tax na keroog bi loolu waree am mu xool ne maam am sunu maam jooju nga xam ne moo waral tabaski bi ragal yàlla ba indil ko xar ndax yàlla bëgg gi mu bëgg a doomu aadama ba tax na jigéen ñi nga xam ne ndeysaan démb dama ci loon waxtaan ak sama benn xarit macha allah yàlla dimbali na ko man na ko am na ko man na ko am na ko ba tabaski waat ma romba ko ma ne ko waa diw noo def yaa ngi waajal tabaski bi mu ne maam tabaski bi dama koy waajal nu yem pourtant mënoon na dama koy waajal lu rëy ndax am na ko yàlla dimbali ne ko doomam jabaram am na ko moom am na ko jëkkëram am na ko mais lépp ci ragal yàlla moo ci jiitu parce que gis nañ ñuy jaay seen ngor ngir tabaski gis ñuy dem di def naka sudul noonu ngir am cheveux bu gudd ngir am jasineer ngir am dàll ci benn fan waa ëllëg mamati ëllëg tey bu loolu weesoo ba subaa ëllëg lan nga war a wax sama yaram bii kat dama ko jaan ngir tabaski nañ waxtaane loolu tamit lu am solo la waaw maa asu ëllëg du añ du reer waaye lu jërë soo dëgg la ndaxte nee naa lu maam yi fi bàyyi woon rek si la ñuy daal di rek niwaat tegaat fa suñu tànk rek ndax nee naa booba ku ni tepp ni daal di ni yuróot na waa dina waaw tepp yuréet rek yuréet pëng waaw tepp moo gën yuréet déedéet dégguma olof tepp moo gën yuréet pëng ndax boo nee yuréet léppay jeex dëgg la waaye boo nee tap mën na fa nekk lu yàgg te du jeex dinaa ñëw nga may jox moo tax ñu ne sunu maam yi ne olofal waa tepp gën yuréet pëng ba tax na fi nga wax noonu dama fay ñëwaat rek mamati jigéen ñi am na si ñoo xam ne tamit ñu yërëm seeni borom kër lañ dëgg la am na si ñoo xam ne tamit ñu am xalaat lañ parce que am na si ñoo xam parce que nee nañ bu ñëpp a yemoon ku nekk xeeb sa cër ñëpp yemuñu am na jigéen ñoo xam ne yàlla di leen dimbali seen jëkkër sax leer na leen ne tabaski ren ji seen jëkkër du am xar mais nag dañu ànd ak ngor am dignité génnul ci ëtt bi génnul ci mbedd bi mu doon lu am solo ndax waaye am na ci ñoo xam ne tey jii seen jëkkër bu amul xar di nga leen dégg na démb rek ci mujjee jëkkër ji amul yorul te xam na ne yorul te jabar ji dina ko laaj xam na jabar ji ban genre la mamati la xam na ban genre la jëkkër ji mamati la tëgg raas pour ñu bañ ko laaj xaalis jëkkër ji daa tëgg raas pour ñu bañ kaa laaj xaalis ndax xam na ne jabar ji moom bu ko joxul caaf xam ba tax na ñi nga xam ne seen jëkkër doole yemul jamono gi dafa metti mamati ceeb ak diwlin dafa metti tabaski jaamu yàlla la deenañ du force boo ko amee soo ko amul du force waaye nag bu sa jëkkër amul xar di ko xalaat war a tëdd nelaw nga ñëw tiim ko nakaan yére bi ma war a sol fayeegu ma ñëw ote su suba gi sama wujju percooga yi si kër gi am nañ kuy bu mag man awma sama goro bi dama ko war a jëndal kol gu mu koloo daal lay jasineer nañ bàyyi xel loolu jigéen ñi am na si ñoo xam ne amuñu xalaat boobu waaye am na ci ñu am compréhension maam am na ñoo xam ne yërëm nañ seen jëkkër xam nañ li ñuy daw xam nañ ne dëkk bi neexul tabaski ji daan na gënoon neex kon ni mu mel nii mais nit ñi ñu ngi gën a yeewu xaalis am na mais tamit am na ñu yeewu daal ci li ma mën a wax maa asu li soo wax na nday ndaag di bañ a dégg àdduna bi dafa jeex ba pare waaw daa jeex nag dafa jeex ndaxte ku gis jamono bi fi mu toll nii nga war a xam ne àdduna bi jeex na ba pare moo tax na dañoo war a def li nga xam ne rek def loo man wax loo man soo tëddee rek daal di nelaw ba yandoor mais ñun sama mbokku jigéen ñi nag dañoo bëgg li nga xam ne wanewu gis leen ma lii laa mel gis nga sama esset gis nga sama sëva loolu boo ko bàyyiwul rek da ngay daal di nekk si àdduna te fi mu ne nii àdduna toll na foo xam ni jaamu yàlla rek moo fa daal di sës loolu lu jar a bàyyi xel la waaye fi mu ne tey boo demoon marché sama morom yi ñu ngay fa nekk di buuxante te leer na ma ni ku tegg sa natt yaa nga aw yoonu marché yemale ko bu ëllëgee yaa nga yoreet koo xam ne boru 100 000 la mu ngi lay xaar ba tabaski bi passé sonal la sonal sa jëkkër te fekk ne sa jëkkër bu boobaa natt boobu sa amaana yëgu ko ndeysaan mamati mu wax lu am solo am na ñuy teggi nag te nag di ko jox seen borom kër waaw
ne ko jëndal xar te bu kenn yëg waaye am na ñuy teeg gi nëbbu seen jëkkër dëgg la dem jënd ñëw ne ko dama ko leb coppati si dépense déedéet ne ko dama ko leb bu Tabaski ji passé danga koy fay loolu am na waaw loolu am na léegi nag beneen bi ñuy waxtaan li nga xam ne mooy xari ci biir kër yi maanaam borom kuuy yi ndax da ngay gis ndeysaan ma nekk ak Mamati sama biir kër wujju peccor go sama wujj peccor ga jëkkëram am doole sama jëkkër amul doole mu indi xar mu mag tëral ko sa jëkkër amul doole nga nekk xar mi sama wujju peccor ga bi tëral ci ëtt bi moom laa bëgg nga indi ko teg nga ko stress parce que amu ko su ko amoon indi la lu ko ëpp ndax ku takka jabar yërëm ko te ku sañoon lu sa soxna lu sa moroom am sa jabar am ko kon ba tax na nañ bàyyi xel ne sa jëkkër bu la indilee bëy sax jël ko sante ko yàlla te xam ne bëy boobu moom nga am ba tax na nit ñi jigéen ñi ñenn ñi si jigéen ñi am na ñoo xam ne nag ay nit lañ seen jëkkër bu amee baax na bu amul baax mais ñi nga xam ne nag ñu ngi bundu xataa seen jëkkër ci xar mu rëy jënd say bagage teg ko indi ko nëbb ko ne damaa leb te yàlla xam na ne leboo da nga teggi natt ndax nattu Tabaski yi léegi ñun ñëpp dañ ciy bokk bu Tabaski jotee dañuy këpp kees gi teg ko daal di compter jox la baatare la waaw mën nañ la am na ñuy baatare am na ñuy nëbb am na ñoom dañuy nëbbu bu ñu déedéet comme ça boo këppee ku si nekk xam nga dañuy baatare ku si nekk ne soxna Maasu am sa waal Mamati am sa waal fekk ni yow est-ce que sa jëkkër moo la ko yow est-ce que doo coppati sa dépense waaw ci la laan génne mën ta ñàkk ndax njuuj njaaj jamono ji yooyu mënul ñàkk si géej gi dëkk bi moo metti yooyu mënul ñàkk doy na waar des fois dama leen di daal mais des fois damay ànd ak ñoom samay xarit ngeen nag coppati sàmmay naar ji mënu ci ñàkk parce que dëkk bi moo demee noonu mais nag boo ko teggee nga la bu dee 100 000 mën nga nëbb 50 yi sax nag waaye boo nëbbee lépp dem jëndi sa bagage yëpp jëndal xale yi ñëw teg ba pare facturer sa jëkkër nekk dama koo leb ca Mamati léegi nag bu paasee da nga koy fay bu paasee nag de seetlu bu paasee di nga gis kër yu bëri néeg yu bëri yëngu kër yu bëri yëngu li koy waral mooy dama koo leb te lebuloo ko boo ko lebul am na ñoo xam ne nag ñu ngi jënd ñëw ne seen borom kër lii laa ko amee lii laa ko amee waaw mu ngi noonu daal lay demee tey boo gisee ñu gàttal ko yëfu Tabaski la waxtaanu Tabaski la ba tax na Mamati dañ koy bàyyi rek mu sànni ci kàddu tuuti ñu tàggatoog nit ñi téléspectateur comme leen wax barki démb bi ma demee ci xar yi nee naa la ñu ngi ci greffage yi ñu ngi ci marché yi ñu ngi ci lépp ci waajtaay Tabaski bi la bokk Mamati ay ca doxalal après ñu tëj rek tàggatoo waaw ma asu foofu lay daal di ñëwaat rek ñi nga xam ne ndeysaan dañuy teggi seen natt yi di ko dem di jaay si marché bi bu Tabaski bi passé ñu daal di teg seen jëkkëri stress nu monte na am na aawo yu baax yi ndeysaan si nga bokk aawo yu baax yi man xam naa yow boo teggee 1 million da ngay daal di rek Coulibaly si taabal ji daggal monsieur Coulibaly waaw Jesner waaw am na ñu koy def gën a riis nag ñëw tegal ko si li nga xam ne marakis yu baax la macha allah daal di ko si tegal ko pati xam nga moom taalibe maam kii la Tiwaawan waaw seen sama doom bàjjen bi du def loolu moom day triande kos ndeysaan kos sunu jëkkër jooy sama doom bàjjen ba sa caajaay kooku taalibe maam Abdou Aziz la ndeysaan moom day daal di teg koppati bi rek ndeysaan bu ma gëstoo yem si moom rek ni ko fii la doxalal ba mu baax moo tax déedéet bàyyi ma koy def rek il faut ma koy def ndax dama namoon lii ma as bis bàyyi rek ma kaañoo la ndax xam naa ne foofu ngay bañ a dugg waaye léegi mu ñëw léegi nag ndeysaan sama mbokk jigéen ñi ba léegi rek yéen laa àndal de chaque jour yéen laay àndal bu leen ma mere benn yoon ñaareel yi yéen si yéen laa far awala waaye yéen laa fara yéenay def lépp ba tax na rek ñun bokk sunu sama mbokk jigéen ñi di leen dellu di leen ñaaxaar rek nañu def li ñu mën wax li ñu mën suñu tëddee rek daal di nelaw suñu borom kër yi tamit ñu teg leen li nga xam ne lu ñu mën la ñoom tamit suñu tëddee ñu daal di nelaw ba ëllëgee kër gi daal di neex dépense daal di mun a am mais boo tegee sa jëkkër li nga xam ne mënu ko bu ëllëgee bala ngaa togg di nga sonn ndax ceeb macha allah seer na dëwlin seer na lépp seer na boo demee marché nga daal di waarooti kon sama mbokk jigéen ñi nañ leen rek daal di def li nga xam ne rek nee naa moom la ñu mën acca loolu soo mu ngi noonu Mamati li nga leen ñaax noonu mooy li am solo def loo man wax loo man boo tëddee da ngay daal di nelaw ba tax na ñun jigéen ñi nañ def lu nu man nañ jël loo xam ne ni dañ ko antal ndax Tabaski benn fan la te Tabaski li ci ëpp solo nee nañ ragal yàlla ak jaamu ko ndax bésu jaamu yàlla du bésu puukare yiñ ciy def yëpp yu ci bëri bokk ci ba tax na rek comme li ma koy defee saa su ne nañ ko waxtaane tey li lañ indi woon ci taabal ji pour ñu waxtaane ko jigéen ñi nañ delloo ci seen xel ñenn
ñenn ñi parce que ñi laan baax ba tey ñu ngi baax ñi laan jëndal seen jëkkër jasineer di leen jëndal xar indi soble indi diwlin te coow du jib kenn du leen yëg ñu ngi fi ba tey mais nag li ma wax léegi rek bu ñëpp yemoon ku ne xàccee si cëra ba tax na dañ leen di ñaax rek tabaski bi day weesu dund bi fi mu ne jamono bi dafa metti yëf yi seer na lépp lu ñuy def rek nañ ko def te mu doon lu nu mën waaw ndax bu ñu defee lu ñu mën rek bu tabaski ji passé kër yeeg néegi du ñu yëngatu benn yoon du dëgg maamati man nag damay wax ni rek ndax yàlla xam na ne xaw ma sax si kër yeeg néegi yëngu yi dara ba tax na ndeysaan li da koo nam moon ndax dama tàmm di ko di wax ku ñuy wax awaseen sama doom bàjjen awaseen li nga jënd ko yaa ko jënd sa xaalis bu ne kos dama ko leb benn yoon loolu jikkoom la dama koy waxal loolu rek lay def seen caali demba seen sama jàmm bi yàlla na sa jàmm yàgg nee naa ko man ku ma manti kaañoo turam laa jël ndax dof bu ma romba ci mbedd mi sax moom laa koy woo sama doom bàjjen ba tax na fii la ñuy tëjee rek émission bi dañuy bàyyi Mamati tàggatoo après ñu tàggatoo gars yi ba beneen yoon incha allah lépp ci biir tabaski maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax téléspectateurs yi ñu àndoon ak yéen li ngeen xam ne nee naa mooy seen émission nañ leen ko waxtaanee doyalu ma nag ndax dama leen a namoon waaye nag dañ koy dog ba beneen yoon rek ñu indilaat leen li ngeen xam ne nañ leen ko waxtaanee waaye di si nuyu nag ki nga xam ne nee naa mooy sama caméraman bu ñaaw bi macha allah muy wëz dañ koy daal di rek di ko jaajëfal bu baax waaye du ma fàtte tamit borom kër gi di tonto Tafa maa ngi lay di ziar bu baax di la nuyu bu baax waaye damay dem ba sunu waa axlu groupe rek nee naa waa groupe Thiaw sa xiir xam naa tey ñu ngi toog di ma xaar axlu café gi ndax ñoo heure bii rek dañuy daal di segg café gi ku si mel ni maam bu sa Oumy Xayri maa ngi lay nuyu bu baax a baax fari duma la fàtte benn yoon Mama Ndiaye maa ngi lay nuyu waaye duma fàtte tamit ki nga xam ne nee naa mooy sama waajur bu jigéen dama koy ñaanal rek yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam ba mu fekkee li nga xam ne rek moom laa ko bëgg a terale yal nañ ko yàlla defal maa asu loolu rek laay ñaan suñu borom Mamati ndeysaan amin si yaay yëpp ndax yaay ku ne yaay yu jara ñaanal lañ ndax yaay lépp ñoom la dañoo sonn si ndeysaan doom billahi ba tax na fii laay tàggatoog yéen rek di wax rek nii lañ koy defee saa su ne émission nañ ko waxtaane waaye di kër gi sëñ Moustapha nee naa ko duma taay di la ñaanal ndax borom baax nga bu sañoon léppay baax di la ñaanal rek yàlla fa la cat ba fu ñu bëgg suñu télé bi àgg yàlla àggale ko fa waaye di nuyu wës sama caméraman macha allah xale bu yaru yàlla na yàlla fa la cat yewit fi nga bëgg àgg yàlla àggale la fa si barke Seydina Mohamed di nuyu sa fan mata ndeysaan moom tamit duma ko fàtte di ko nuyu di ko ziar bu baax di nuyu ñëpp waaye di nuyu sama jàmba ca caajaay rek awa nee naa ko moom fii laa ko def maa ngi koy bégee di ko wax di leen wax rek ci seen émission nañ ko waxtaan saa su ne nii lay demee di ñëwaat ak yéen ci yeneen waxtaan rek incha allahu rabbi di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu